asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu njiitu kër gi di ko ñaanal njabootam ñu ngi nuyu aussi personnel bi nga xam ne ñoo boot si ginnaaw di nuyu Sénégal yëpp maa ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si Pikine ak soxna Rama Silla di nuyu soxna Gagne Siri Gueye maa ngi nuyu El Hadji Mor Fall di transporteur sa yëmbal ak i soxnaam maa ngi nuyu le commissaire Demba Sarr ak le colonel Moussa Fall des eaux et forêts maa ngi nuyu le sapeur à la retraite Mamadou Ndiaye bu amoon 5 di nuyu Cheikh Thiaw ak soxnaam ñu ngi nuyu dëkkandoo bi di nuyu ak Guédiawaye yëpp tey dañu ñëw si tawat bu am solo muy la pneumonie pneumonie nag bu ngeen ko déggee tawat bokk na si tawat yi laal xëtër ñu koy wax poumon mais muy tawat bu doy waar nag ndax bokk na si tawat yi gën a naqaree faj ci feebaru xëtër yi li koy sabab nag mën naa nekk doomu jàngoro bi ñuy wax virus wala bactérie wala champignon ñu xam si nag ñaari xeetu pneumonie benn bi mooy la pneumonie bactérienne beneen bi nekk la pneumonie virale kon su ko doomu jàngoro bi ñuy wax bactérie sababee dañuy wax pneumonie bactérienne bu ko doomu jàngoro bi tudd virus sababee dañuy wax pneumonie virale mu nekk lu doy waar nag lu metti ndax bu la dalee bokk na si màndarga yi ñu koy gën a xàmme da ngay sëqat dënn bi dinay metti di lakk noo gi dina jafe sa tàngoor yaram dina jug di nga am fièvre articulation yi dinay metti dinay jàpp aussi digg ginnaaw gi muy dos bi sooy noyyi dafay mel ni dañuy accélérer sa non waaw accélérer noyyi day gaaw te it da ngay def effort pour noyyi mu nekk nag pneumonie moo xam ne moo gën a yaatu si xeetu pneumonie yi moo ëpp lu muy dal ni te it mooy dal mag ñi en général beneen pneumonie bi ñu koy wax pneumonie virale boobu xale yi la ëpp lu muy dal dinay ànd ak aussi fièvre boobu muy tàngooru yaram dinay ànd ak respiration bu gaaw boobu booy noyyi muy gaaw dinay indi jafe-jafe di xale bi gaaw a sonn dina tax xale bi faible dina ko fièvre am muy tàngooru yaram bi beneen bi ko xaw wutale nag ak pneumonie bu njëkk mooy dafa ànd ak frisson léeg-léeg nga mel ne kuy lox kuy liw dafay xaw a jeeg xëy na symptôme sibiru ñu koy wax paludisme kon looloo ko wutale ak bu njëkk bi te sooy tufli yi dafay tirer sur le vert ou bien le rose day mel lu xaw a vert loolu yi ngay génne wala mu mel lu xaw a rose kon loolu bokk na mandarga yi koy tax ñu ràññeet la ko ak beneen pneumonie ñu wax pneumonie bactérienne ñaari garab nag nañ ko tegtale si bu njëkk bi ñuy wax pneumonie bactérienne benn garab bi mbal la beneen bi di alom bu dee mbal bi soo ko bëggee faje da ngay jël sa loxo ba mu fees nga baxal ko si lu tolloog litre ndox bàyyi ko mu baax lu tolloog juróomi minute nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo rek bu dee mag su dee xale la ndax bariwul sax lu muy dal xale pneumonie boobu muy bactérienne bi mais su dee xale la kaasu ataay lay jël moins de 7 ans bu dee alom bi moom la ñuy wax le Diospyros mespiliformis da ngay wut xas mi boo tibbee sa loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox su baxee lu tolloog fukki minute nga denc ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo reeree si kàttanu yàlla bu dee pneumonie bactérienne bi di ko tàggoo ak moom bu dee pneumonie virale bi ñetti garab nañ ko si joxe benn bi mooy sungu fayaar bi boo ko amee da ngay jël genn wàllu kudd bu ndaw rek
nga def si kaasu ataaya def ndox bu tàng yëngal bàyyi ba mu sedd nga segg ko jox xale mu naan bu dee xale la su dee xobu dem neb bi da ngay tibb sa loxo ba mu fees baxal ko lii sa ndox 5 minutes nga segg ko mu koy naan par genn wàll kaas ataaya bu ndekkee bu añee bu reeree bu dee xobu mbante bi nga jël nga bu loxo baxal ko 5 minutes nga segg ko muy naan genn wàll kaas ataaya bu ndekkee bu añee bu reeree mais jàpp nañ ni añaal du pneumonie bu am solo noonu li si ëpp rek ay cas yuy jàll la yu beneen la yu dul àgg si cas grave mais bi ñu gën a ragal daal mooy pneumonie bactérienne bi ñu ñëw si question yi ni ñëw di tey ku njëkki nee na daal moom bëtam mooy metti bët yi metti nag dañ lay tegtal rek lu si baax lu gaaw muy xobu solom boo tibee sa loxo ba mu fees baxal ko si litre ndox bu baxee nga sëgg si suuru si lu toll ak juróomi minute soo paree nga segg ko di ko sëlmoo suba ak ngoon si kàttanu yàlla bu dee bët yi metti di nga tàggoo ak moom ñaareel question kii daal nee na yaaf moo ko sonal yaaf da ngay wut xobu njàndam boo tibee sa loxo ba mu fees nga baxal ko si lu toll ak litre ndox 5 minutes nga segg ko di ko suuroo boo ko sëggee suuru si ba mu dugg la mën nga koy saraxndikoo maanaam nga jël ndox di ko saraxndikoo kon su commencé baax bu la neexee sëgg si suuru si ba ñax soo paree nga segg ndox mi ba mu xaw a nugg nga koy saraxndikoo si kàttanu yàlla di nga tàggoo loolu ñuy wax yaaf ñu leen tàggu fii leen jox rendez-vous seen émission bi gërëm jërëjëf